jaaraama Seex Ahmed Tijaan ñu ko lu tax mu ni kër bu dee ñi juba di rekk a fay borom kër doom ju jub dootu fa génn kër bu dee ñi juba di rekk a fay borom kër mais doom ju jub dootu fa génn ñu ni ko ak ban mu ni daara bu dee ñi amul yar rekk a fay jàngale bis bu ne ko yaree di ko fay génne waaw waaw daara bu dee ñi amul yar rekk a fay jàngale bis bu ne ñu yaree di ko rekk a fay génne mooy li ngeen gis ci mbedd yi am na walla amul xale yi yor pot yi naan dañoo yelwaan te di la saaga ci mbedd mi te ba lañ laa saaga tari aaya bu ne ni dañ lay waar man kaana lillaahi kaana laahu lahu ma ne ko waaw foo newoon parce que li muy wax xamu ko ñu rek kan kaana lillaahi kaana laahu lahu ma ne ko waaw foo newoon mun maa ci lan man ko ba nit ñay nekkal yàlla ba mu nekkal leen ba yàlwaa newuñu yow foo newoon ak yàgg sa waa kër mu ne ta sax di ma xool parce que li muy wax xamu ko mu ni bi ci des itam jàkka bu fekkee ne ay mag yu sàggan rekk fay jullee bis bu ne xale yu yaroo seen sago rekk fay génne waaw jàkka bu fekkee ne mag ñu sàggan rekk fay julli ji bu yàggee xale yu yaroo seen sago rekk ñoom it ñoo leen fay fekk boo defee la xew nag xew la ma sama mbokk mi nattali woon Mansour Sarr xale ba yaroo sagoom bàyyi ba mag ñi di julli ba sujjóot mu jël baaraam bi ruux benn mag ma ni dërët moom it selmal génne dërëm may ko ci ëllëg sa mu dem ca beneen njàkka ñu sujjóotaat mu fekk benn mag ruux ko mag ma selmal génne paakaam rendi ko ñu ni ku mujj ki rendiwu ko ku jëkk ka ko rendi ku mujj ki rendiwu ko ka ko may dërëm ba moo ko rendi looloo tax tey li ñu leen wax ci diggante kër yi kër gu boroom kër ga jubati ak daara yi ñuy jàngale ca daara ya tey amatuñu yar ak jàkke yi te mag ñu sàggan def ko moo waral li xew tey boo demee ci prison yi léegi lu ëpp ci ñeppa ne comme détenu ay boroomi diplôme lañ man fataha madrasatan aghlaqa sijnan moom la bindkat bi wax ni ñaar waruñoo ànd di ubbi seen bunt bu daara ubbee daara dëgg bu ubbee na mu war a ubbee walla l'école ubbi na mu war a ubbee prison war naa tëj buntam bu ñu demee ba école yi tas fu nekk nag bari ba mel ni mara day tali te prison yi ñu dem ba nit ña xajatuñ fa am na lu xew moo tax alquran waxe waxin bu yéeme parce que alquran léeg-léeg daf lay bëgg wax lu baatine mais bu la ko waxee ci baatin mën nga ko bañ dégg mu jox la ko ci zaahir noo ko mën dégg waaw nga seetal ma ko dégg nga yàlla baax na incha allah alquran dafa waxe waxin bu nga xam ne li mu nuru mooy naaj wi tàng na façon boobu naaj wi tàng na nga ne amu ne ana parasol taw bi bare na nga ne waaw waaw mu ne ana parapluie alquran ay defe noonu de ah tàngaay bi metti na mu ne ana parasol fekk yaa ngi génne di doxi sa soxla ah taw bi bare mu ne ana parapluie
parapluie yaa ngi nii fees dell ci biti ka cay stade ba ak casquette ba ndax bëgg bu contrer jant bi casquette bi tax rayon soleil bi du ñëw ci bëtam ndax mu gis li ci stade bi kippi boobu mu jaral ko ko ba ci ka avion ba mu toog fi mu toog ñu bindal ko ne ko sa gilet de sauvetage mu ngi ci suuf pour bu avion bi bëggee daanu ka ca biir gaal ga wala ka ca biir bateau ba la même chose ñu ne ko sa gilet de sauvetage yooyu yëpp alquran tudde ko wa allamnahu sanaata labuus parce que bu doon mbubbu kese libaas lay wax waaye labuus mooy lépp luy xeetu tissu ñu mën caa génne lu fekk nit moo xam tissu wëñ la wala muy tissu plastique koo koy labuus yàlla nag nee na ni ñu jàngale ngeen xereñ ba génn ci xeetu tissu yi parasol génn ca parapluie génn ca casquette génn ca gilet de sauvetage génn bu ci ne ngeen prévoir benn situation maa ngi leen di ñaan jarul yu bare pour seen xol ak seen pas-pas benn laa soxla te mooy libaasu taqwa moo tax libaasu taqwa combinaison benn combinaison lay doon dégg lay laaj nag xam nga bii yu bare la mais libaasu taqwa benn combinaison lay doon lu parapluie di servir mu nga ca waaw multifonctionnel bien sûr am na parce que tout dernièrement dama ko jënd genre bu mel noonu ci laa ko soog a déggee labuus bi benn genre manteau bu nga xam ni yëpp dañ koy monter ba ci genre parapluie bi dañ ko def ci biir capuchon bi am na noo koy def pour mu nekk parapluie lépp ci benn tenue bu la neexee muy pantalon bu la neexee muy short bu la neexee muy jacket bu la neexee muy manteau yëpp ci benn affaire ma ne kii nag mooy libaasu taqwa benn mbir la def fonction yu bare waaw mu tax wax naa ko fan yi passé